xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Yassine Fall di ministre de la justice ginnaaw ba kii di maître Patrick Kabou di avocat wu François Mancabou mi nga xam ne dañ ko fee faatoon ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne yoon nu mu yéexee woon ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi jëmale ko ci dossier victime yi ba tey noonee la yoon yéexee ci régime bu bees bi kii di Yassine Fall yëkkati na ay kàddu daal di ko ciy tontu kii di Yassine Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne ci semaine yi nga xam ne moom la ñuy daal di jëm bépp dossier judiciaire jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo luuboon alalu askan wi téye woon ko di ko doon lekk ñoom kese seen njaboot ak seeni xarit foogoon ne xaalis boobee seen moomeel la ne dinañ daal di amal ay enquêtes yoo xam ne enquêtes yu ñuy accéléré la ngir daal di teg loxo képp ki nga xam ne dafa bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. waaye tamit kii di Yassine Fall ne képp ki nga xam ne sa loxo dafa laale woon wala mu daal di taxe jëmale ko ci akub Sénégalais buñ boomoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023 ne kookee tamit ma nga daal di xam que ne sa dossier dinañ ko daal di accéléré ba képp ku ci laale woon ci mbir yooyee di daan faat Sénégalais yi dinañ la daal di téye daal di la yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal daal di jël nag ay daan yu 10 à 10 daal di koy teg sa ndodd ne lu leer ba am moom mooy que ne ci semaine yi nga xam ne moom lañ na ma daal di jëm ci réewu Sénégal dinañ fi daal di gis ay dossiers judiciaires yi nga xam ne dinañ ko daal di gën a yëngal daal di koy gën a gaawal ba principal responsable yi daan torturer Sénégalais que bu ndoxatal Sénégalais yi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ñu daal di yëg bu baax poids de culpabilité bi nga xam ne moom moo war a posé wu seen kaw. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.